nun gaa yi lay dundu nan jóg léegi sàkku yóbbal sun bokk yaa ngi fi sëgi naa ku nuy saraxal nun gaa yi lay dundu nan jóg léegi sàkku yóbbal sun bokk yaa ngi fi sëgi naa ku nuy saraxal dun dégg dun gis te am ay gët du tax nit a gis koy gis te doo waaru kookee kët gëtam ya gisul kër yaa ngi sëg yaa ngi lii koo xam ni gis na ko tey soxlaati lëf lu asalaamaaleykum ëttu waxtaane borom Tuubaa nu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax bàyyiwuñ kenn ñoo ngi siyaare ñëpp di santaat borom Tuubaa bu baax ci tawfeex ji ñu defal ba nu fas yéene dikkaat ngir jéema waxtaane aslëf ci mbiri ci alali ku tedd ki di nuyu bu baax suñu fàmm ak sëñ Basiiru murid yi ñu fekk ci bunt bi yëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare waa daara ji yëpp waa at bi yëpp bàyyiwuñ kenn te leen di tuubal géej gee tab bi ñoo ngi koy jégglu bu baax a baax di wax ni sëñ Basiiru kon ko su ko defee ñu jéem a ñëw rek jéem a woyal ci comme noonu nga ko waxee rek muy ndami teraangay borom Tuubaa yi xam naa dina xaw a mel ni lu diis nag waaye nag santaat borom Tuubaa rek sëriñ bi nëbb nga sàmbon gi ba dee fi ma jox nëbbal ma nag nit ku may jox ba dee fi ko jox yaa ngi de boobu ma fëbutoon kenn du xam anaman bay jàpp la fi di ma jox tey toppatoo la ma wax defar nga saa mbir ba gis naa gaa yi may joxe mbir te xam ni daawuma gis kuy dox ba geesu ma sax moo mbàkke man na ma lay santeeti ak na ma lay taggeeti ak na ma lay jàppeeti yaamata sax moo mbàkke man na ma lay santeeti ak na ma lay taggeeti ak na ma lay jàppeeti yaamata sax saanawle yaa ngi ma fii neexal di raaya ka daw yow sab murit du torox ngir doo sëriñ bu na sax saanawle yaa ngi ma fii neexal di raaya ka daw yow sab murit du torox ngir doo sëriñ bu na sax noo ko tàmbalee kon ci ett bi di siyaare ñëpp rek tabaarkalla ko sëñ Basiir ñoo ngi siyaare sëñ Saliou Fall baax ak sëñ Jibi Sàmb ñoo ngi di siyaare bu baax ndabi teraanga yi ñu sëñ Tuubaa defal maanaam buñ ko doon jéem a lim di fi xaj yi ñu xam buñ ko doon jéem a lim di fi xaj sàkkaan ak yi ñu xamul waaye li ci njëkk te gën caa siiw te murid yépp war koo bàyyi xel mooy lii sëñ bi wax te ma yàgg koo nettali ci barab yu bare bari ci maj moo xale ko andi am na it ci yeneen xasida yi kawaay wa innahu la kitaabun aziz ay alxuraan boobu xasida gi mu ko tënkee leeral na ko ci te mooy li wax ni mbooleem ñi aju ci man ñëpp aju gën aju ci man moo leen musal ci sawara loolu damay wax ni ndabul teraanga la joo xam ni waroon naa tax murid di teg foofu Sëñ Tuubaa maanaam xel du ko xalam ba di ko daj loolu ndabul teraanga la joo xam ni murid di waroon naa tax murid di jàppe Sëñ Tuubaa noo xam ni xel du ko mën a xalam noppi du mësu te dégg wala du mas a dégg nañu jàppe Sëñ Tuubaa su boobaa ndabul teraanga jooju waroon naa tax suñuy guddi suñuy bëccëg suñuy suba suñuy ngoon suñu lépp ñu jeexal ko Sëñ Tuubaa ndabul teraanga jooju waroon naa tax noyyi gu ñu noyyi day fekk ñuy yëg Sëñ Tuubaa di ko dunde noo xam ni maanaam diggante noyyi ak noyyi duñ ci mën a xalam leneen lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa ji ndabul teraanga jooju waroon naa tax duñ sàkkal Sëñ Tuubaa bis duñ ko sàkkal waxtu duñ ko sàkkal saa maanaam jamono ju nekk
seconde par seconde dañuy dox ci sëñ bi ndabul teraanga jooju waroon naa tax ndabul teraanga jooju suñ ci taxawoon rek dana doy sëkk waxtaan muy ndabul teraanga ji njëkk nga xam ne moom lañu sëñ bi wan nga xam ne bokk na ci li wala boog bokk na ci yi njëkk te ma li wax ni yéen ñi aju ci man yéen ñëpp aju gi ngeen aju ci man moo tax ngeen mucc sawara bi anna alladina taallaqu biya law lam taallaqu biya la daxalu naara baxda mawtihim qabla duxulihim aljannati lati wahida almuttaqun ni la ko waxe ca mañ wax ndabul teraanga jooju ku dul Sëñ Tuubaa mosoo ko defal saw nit li tax ñu wax ni ku dul Sëñ Tuubaa mosoo ko defal saw nit danañ ko leeral ndax bëgguñu wax rek bàyyi mu dem noonu. Seydina Omar ci xulafaa ur-raasiduun la bokk gannaaw Ababakar Omar moo ci topp kon xam na ne lu jiitu muy dugg ci lislaam ab yéefar la woon te ab yéefar bu duggee ci lislaam mbooleem bàkkaar bu mu mas a def lu mu mas a def suñu borom da koy jéggal suñu borom da koy faral ay bàkkaaram yépp mel ni liir buy door a judd buy door a dugg ci lislaam moom Seydina Omar moom bi mu duggee ci lislaam kon set na wecc bi mu duggee ci lislaam ba ni mu faatoo nag nuyu fi yàlla amul lenn lu mu fi def lu naqar yàlla kon bi mu duggee ci lislaam ba ni mu faatoo amu fi bàkkaar moom Seydina Omar doonoon koo xam ne amirul muminin la ab buur bu jullit la woon gannaaw Abu Bakar moom moo ci topp moom mooy deuxième xalifa jullit ñi ci jamonoom moom Seydina Omar moomu ku ne xam na ak njàmbaaram damay wax ni lislaam siiw na jàng nañ koy téere lislaam bu ñu nemee bu ñu ñemee fésal seenu jullit Seydina Omar bu ñu demee ba ñemee noddu ci kaw Seydina Omar kon moom am na tawfiix am na ak jagle ci lislaam njaay njàmbaar gi yëpp li mu koy dajale teewul bi mu faatoo moom Seydina Omar doomam ji ñu wax Abdullahi ibnu Omar nee na dafa ab bis mu toog ba mu yàgg mu dajale waa Makka ak waa Medina ni leen dama bëgg ñu ñaanal sama wayjur Seydina Omar nee ñu jàng alquran def ay salaatu ala nabi def ay ñaan nee na mu rey ay giléem ak i gàtt léegi comme mu def listixaar guddi jot mu def listixaar ngir bëgg a xool baayam Omar ci lu mu nekk moom ibnu Omar moo def lii muy Abdullahi ibnu Omar nee na guddi googu bi ma ko defee dama gént gis Seydina Omar mu woddoo ser bi du weex tiim kàmb sawar ma ne ko waaw yow sama baay ana ba nga faatoo ba léegi ci loo nekk ne mu ni ma man de ba ma faatoo ba léegi maa ngi nii ñu di ma xisaab maanaam ñu di ma régler samay jëf nee na ba ci maa ngi nii tiim kàmb sawara gi comme ba xam naa ci tabbi am déet ndax da ko wax ne ba ma faatoo ba léegi xam nga ñaata at la mun ko dee mun ko ba ma faatoo ba léegi day ren jii la doon fukki at ak ñaar te boobu ba léegi ñu ngi nii di ma régler samay jëf ba maa ngi nii tiim kàmm ak sawara gi xuma ba xam ne naa ci tàbbi am déet lii la Seydina Omar wax Abdullahi Omar ciy gént mu xëy nettali ko ñu bind ko ci téere yi saxal ko Imaam Xasaali nettali ko Sëñ Tuubaa bind na ko ci ay téere Borom Tuubaa bind na ko ci ay téere léegi loolu liñ ci bëgg a jàngale maanaam ak fi mu jaar ci lislaam ak ni mu amee doole moom Seydina Omar ak pas-pasum gëm bi mu amoon ci yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xool fii mu mujj duggul ci kàmb gi waaye dem na ba tax tiim ci kàmb gi ana ab sëriñam kuy sëriñam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gën di mu def moom Seydina Omar moomu loolu liñ ci jubloo jàngatee murit bu ne mën ngaa xool foofu nag mën ngaa xool nga def jàng si diggante boobu mën nga see def sa jàngatu bopp foofu murit bu ne mën nga fee def sa jàngatu bopp ndax lu tax mooy Borom Tuubaa ni yéen ñi aju ci man ñëpp musal naa leen ci sawar aju ngeen aju ci man moo leen musal ci sawar moom Seydina Omar mi doon amirul muminin te fii la mujj ngir lan ab sëriñam waxut loolu ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam néewul ñi aju ci man néewul jullit ñëpp musal naa leen ci sawar déedéet dani ku nekk ak jëfam ndax moom du waxee bakkanam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw wan na leen ci yoon wi joxoon na leen ko teg na leen ci ne leen yoon waa ngi nii ku ci jaar mucc ku ci jaaru nag doo mucc Sëñ Tuubaa nag dafa wax ni yéen ñi aju ci man ñëpp sama jëf la leen di attee muy leneen dabul taraanga lu bokkut ak li ma njëkkoon a wax
xam nga yëmul ci musal ñu, ndax musal ñu rek ndabul taraanga la joo xam ni mën nañ cee wax fii ba déwén wala fii ba àdduna tukki te du jeex, waaye xoolal leneen ndab lam ca teg muy ndabul bu ëllëgee yowmal xiyaam xëy na régler ay jëf wala boog xëy na atte nit ñi dañu wax xisaab mënta ñàkk, waaye nee na su keroogee sama jëf la leen yàlla di àtte. loolu waxoon na ko sëriñ Masamba Diop Sam. loolu doon leneen ndabul taraanga la yoo xam ni ñun mënuñu cee fay sëñ Tuubaa lenn lu dul yëkku ci suñu xol dund ko dundin woo xam ni bu yamal xiyaamee duñ ci am kersa. loolu rek lañ ci mën a fay sëriñ bi, su fekkee sax mën nañ ko ci fay, maanaam comme baatu fay lañ mën a tudd ngir li ñuy wax maanaam mën a leer. amuñu lenn luñ ci mën a sante sëriñ bi lu dul bu yamal xiyaamee maanaam fañ ñu teg Sëriñ Tuubaa foo xam ne bu yamal xiyaamee duñu rus ci ndabul teraanga yi mu ñu defal. ndabul teraanga li njëkk mooy borom Tuubaa musul nañ ci sawar te ku ne xam nañ ñu nag suñuy jëf mu ku ne xam nañ bu du doon ak Sëriñ Tuubaa làmbaay ñaaw. li ñu Sëriñ Tuubaa defal ci teraanga mënee su lim lépp dañ ciy indi rek ay tomb, su ko defee moo di dugg def ci ay jàngat yu baree bari. teraanga Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa yi bokk na ci tawféexi doon ab murit doon ab murit. teraanga ju rëy doon taalibe borom Tuubaa amul, yàlla amul teraanga ju gën a rëy doon taalibe borom Tuubaa. loolu lu doy waar la nag, yàlla amul teraanga ju gën a rëy doon taalibe borom Tuubaa. waaw li tax loo ñu wax loolu it danañ ko leeral. sëriñ bi nag ñun defuñu lu tax ñu doon ay taalibe waaye ci mbaaxam lañu tànne. yàggees na ko wax ci barab yu bari, nee na yow ma alastu bi suñ borom bindee jàll ci barab laaj ne alastu bi rabbikum ndax duma seen borom, nee na ñu ne axakay. am ñu nangu am ñu bañ. ña nangu mooy ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla, ña nanguwul mooy yéefar yi dañ leen a forcé. biñ ñëwee fi àdduna biñ ñëwee àdduna nag ñoom ñoo delluwaat ginnaaw ci seen bañ ka. nee na foofu yi Sëriñ Tuubaa wax na ni foofu yi la yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme yaa njëkk wuyu tànnal ci mbooloo mi tànn ci say ànd. nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tànn ay àndam teg nee. nee na yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko boo tànnee ba noppi waxal gi ci wetu ndeyjoor mu tànn. nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu gees leer gi mu gis ak leeru borom amuñu wuute te mooy Ahmadul Xadim. mu gàtt ñu teg ab diir bu yàgg, nee na suñu borom delluwaat ko soññ ni ko ni ko tànn ne ko mu tànn ba muy ñetti yoon mu door a wax Sëriñ Tuubaa ni ko tànn. sëñ bi nee na bi ma jógee nee na déwuma ci lem fa bàyyi waaye ca la mu tànn ci laa jëm. nee na bëgg caa tànn mu ne ma lii maa ko tànn. Sëriñ Tuubaa ni ko li mu fi bàyyi soxlawuma ko, lii nga tànn ci laay tànn. nee na mu ne ko kon bismillah. sëriñ bi tànn ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ñi mu tànn la ñuy tuddee ay murit. kon moo tax ma wax ni doon gi ñu doon ay murit du lu ñu jëf, du lu ñu fàggul suñu bopp, waaye baaxu sëriñ bi. teraanga ju ëpp doon ab murit nag amul, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni ab yéefar nu mu mën a mel ab jullit du moroomam, waaye ab jullit nu mu mën a mel gisul pëndum murit, gisul taalibe borom Tuubaa. lii nag la yàlla dogal. kon aju gën aju ci moom tawfeexam la, ndimbalam la ak mbaaxam la. kon leneen ndabul teraanga nungoo gi bu bokkut ak bi i njëkkoon wax mais tànn gi ñu Sëriñ Tuubaa tànn ñu doon ay muritam. yemul ci tànn ñu waaye bam ñu tànnee lay firndeel ni ab taalibe ma gën ku dul moom. sëriñ bi yàgg na ci wax ni yéen ñi aju ci man yéen a gën mboolem ñi ajuwul ci man. teraanga ji gën a dolli gën a duuf. yéen ñi aju ci man yéen a gën mboolem ko ajuwul ci man.
ba mu koy wax dina yàlla defal na ma ñett yoo xam danaa ko ci sant waaye cant gi yéen taalibe yi la war yéen murid yi. ñu ne ko yéen ak yéen mu ne bokk na ca yéen taalibe yi aju ci man yéen a gën ku dul yéen benn alladina taallaqu bi faaru gayrihim ila yawmil qiyaamati yawma duxuli fil jannati lati wa'ida al-muttaqun. bokk na ca yooya mooy yéen ñi aju ci man yéen a kawe yéen a gën ku ajuwul ci man Seexul Xadiim. kon loolu ndabul taraanga la joo xam ne jëf mënuñoo jëf bu fekkoon dafa yàlla da koy jaay ñu amuñu njëgam xamuñu sax njëgam bi di ko jënd. ndabul taraanga jooju muy ndabul taraanga yi ma wax mucc ci sawara doon am murit maam doon talibi borom Tuubaa ndabul taraanga yi maa amul ko am njëgam fa yàlla ku dul Seexul Xadiim. moom mi ko am rekk nag moo ko jënd tawféexal lañu ko dimbalee na ko ñun nii ba noppi ñu dolli ci ni yéen ñi aju ci man nag yéen a gën taraanga ji gën a duuf. kon nañu santaat borom Tuubaa te gën a kennal borom Tuubaa ni ma ko ubbee ci bayit yi ko sëñ Bay Jaxate waxe yaa ngi boo ma fabutoon kenn du xam ana man bay jàpp lëf di ma jox tey toppatoo la ma wax. yaa ngi de boo ma fabutoon kenn du xam ana man bay jàpp lëf di ma jox tey toppatoo la ma wax. defar nga saa mbir ba gis naa gaayu may joxe biir te xam ni dawuma gis kuy dox ba geesuma sax bu doon suñ ci waaju torox de war na nga xam loolu te war nañ koo dugg. kon léegi nag teraanga yi ñu suñ ci baa defal léegi ñun luñ ciy sant sëriñ bi la waxoon Seex Isaa Jeen xanaa ñu yëg ne naar bi fi indi xorom si loolu rekk la. su ko defee kon ba tey bokk na ci teraanga yooyu mooy teraanga yi jàng xasida. sëriñ bi borom Tuubaa nit doon na ab muritam ba noppi te amul ndimbal te amul tawféexi li jàng xasida yi. loolu li ciy firnde mooy li may wax di ngeen ko xam nit sant na santu borom Tuubaa yi di wuyoo ni ab sëtam la te boo taxawee ci kanamam di yëkkati xasida suñ Tuubaa yi li fépp noppi woo du am lu ko neex. loolu moo lay xamal ni kon njëkkati xasida yi borom Tuubaa yi jàng xasida yi borom Tuubaa yi tawféex la. loolu nag teraanga la teraanga ju rëy teraanga ju gën a rëy jàng xasida teraanga ju gën a rëy xasida it boo ko dee natt it amut. kon su ko defee loolu ni geneen sant borom Tuubaa la gu bokkut ak giñ doon wax léegi. duñ ci xuus ndax xasida yi moom dafa doy waar moom géejug lem la boo laalee rek da ngay daal di tàbbi ci biir. waaye ku ne xam na ni xasida damay wax ni ñaara gi ni yoo xam ni maanaam ci man damay xalaat bokk na ci yi may xalaat yi ma naan naka la mën a nekk maanaam am kii ñuy wax borom Tuubaa ci àdduna maanaam naka la mën a nekk maanaam kii ñuy wax borom Tuubaa ki nga yëg sa xol bii di ko dund naka la mën a ñëwee àdduna gii di wax di jëf nit ñi gis di wax nit ñi dégg kooku loolu naka la mën a nekk daal. beneen ba ci topp mooy maanaam jàng xasida maanaam naka la mën a nekk naka la maanaam jàng xasida naka la war a mën a nekk naka la ko nit doomu aadama naka la war a mën a def bay jàng xasida. waaw loolu li ma ci jubloo leeral mooy ñu xam ni bi ma njëkk a wax muy naka la Sëriñ Tuubaa war a mën a ñëwee àdduna borom Tuubaa di jëf ñu gis di wax ñuy dégg loolu naka la mën a nekk loolu daa yéen wut maanaam lu impossible la waaye nag ki sëriñ bi facile na ngir suñu jëmm yi maanaam loolu lu jafe la lu wërta mën a nekk la waaye nag nekk na ngir ndimbal loo xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg nañu koo dimbali ñun murid yi waaye nag ñun waa àdduna. jàng xasida it maam nekk na ci baaxu sëriñ bi ngir lan bëgg nañoo dimbali
dimbali nañu woyafalal nañu maanaam ba nu mën a jàng xasida te dara du sikk fi ñun kon loolu it day bokk ci maanaam tawfiix ak teraanga yi ñu Sëñ Tuubaa defal comme sëñ Basiru Kan ni nga ko junje café yi ci teraanga yi borom Tuubaa yi la bokk ndax waxees nañu sax ni café bi daa bokk ci sëriñ yi nga xam ne bi mu jógee ci géej gi bu mu daan daale mu doon loo xam ni comme murid yàgg nañ ko fi waxtaane daa ko du jariñ ci yaar du guddal waaye lépp a ngi ci sëñ Seex Fat Takk Jóob daana wax ni café bu dee goo xam ni dañ ko tàngal ñu jéggal ma ci baat bi bu fekkee daa tàng day yéegal baatin su fekkee daa sedd day wàcc baatin maanaam nit bu fekkee boromu tàngoor bu ko dee naan ba maanaam day gën a tàng dañu naan diw daa tàng waaye bu fekkee koo xam ni daa tàng ba nag bëgg a sedd bëgg a wàcc bëgg a nooy te du yàq ci mbiram dara dañ naan kafe gu sedd suñ Seex Fat Takk Jóob moo ko daa wax mu bokk ci teraanga yi borom Tuubaa yi nga xam ni maanaam lu nekk mën na ko def moom kafe des na rek ci murid bi pas-pasam naka lay doxee ba mën cee jariñu mën cee jariñ waaye bokk na ci teraanga yi borom Tuubaa yooyu ba tey li ñuy wax dëkk Tuubaa doon teraanga yi borom Tuubaa yoo xam ne teraanga ju rëy la yoo xam ne ku ko sëriñ bi defal ko ne war ngay sant di sant ba jeex sant ndax teraanga ju gën a rëy dëkk Tuubaa moom it amut waaw ci zahir de dañuy wax ni barab sàngam moo gën ci kaw suuf waaye ci murid dëgg xam na ni maanaam Tuubaa gën fudul Tuubaa ci zahir dañuy wax ni maanaam barab sàngam moo gën ci kaw suuf waaye ci murid dëgg murid buy dund Sëñ Tuubaa di yegg Sëñ Tuubaa xam na ni Tuubaa gën fudul moom Tuubaa gën fudul Tuubaa te murid buy dund Sëñ Tuubaa da war dana xam ne Tuubaa gën ci moom fudul Tuubaa kon dëkk Tuubaa teraanga la ay ci sëñ bi wax yëpp mu doon dëkk boo xam ne waxoon na ne àjjana buntam yu ndaw yooyu ñu ne ma ni barab yi may waaj a tudd la tiim bokk na ca sama julleekaay bee ca Tuubaa ak ca Daara Xudoos Daaru Salaam ak julleekaay fee mu julle woon ca Ngaabu ak ca Njaarim yooyu bokk nañ ci xëy na nag mën naa am yeneen ay yooyu moom bokk na ci bunti àjjana yu ndaw yooyu mu doon teraanga yoo xam ni moom it mënee su koo lim ak jagle yi Tuubaa làmboo kon yooyu day baax murit bu nekk di ko bàyyi xel xam li ñu Sëñ Tuubaa defal ci teraanga ñun mënuñu ko xam ndax ci njëlbeen wax naa la ni la ba mu ñu tànnee ci azal loola teraanga la waaye yemul ci teraanga jooju waaye teraanga jun am rek foofu la soqi ko ndax foofa la waxee ne akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaqin xama nga xam ne baatub teraanga bi ñu waxtaanee foofu la soq xam ne baatub teraanga bi ñu waxtaanee foofu la soqi ko akramahum rabbi la wax ñii ma tànn yàlla ci bopp moo leen teral akramahum rabbi bi annahum maha mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak man muy tama taalibe yàllaa leen teralal boppam xam nga wala xëdd karam naa moom doomi aadama yëpp ci tàbbi waaye akramahum rabbi bi annahum maha loolu murid rek ko moom bi annahum maha yanjuuna min niqami baaqin xama ñoom du ñoo mucc ci mbugal moom teraanga foofu la tàmbalee waaw yemuñu ci mucc ci mbugal waaye lépp loo xam ne day gàllankoor lépp loo xam ne day gàllankoor doon nit wala jinne wala lu mu mën a doon ci mbindeef yàlla yi luy gàllankoor loola rek Sëñ Tuubaa dajji nañu ko sànni ñu ko ci àll akramahum rabbi bi annahum maha yanjuuna min niqami baaqin xama waaye nag xadd fakka kabla xadd ba safadla wa nur wala nafu jaay loolu moom moo tënk mboolem teraanga yi
xadda fakka sa dëgg-dëgg man Seexul Xaadim dajj naa kam laa jëng yépp waaw xadda bas xadd laa sa dëgg-dëgg man Seexul Xaadim yulli naa sotti naa jóor naa lépp lu baax lépp luy njëriñ indi naa ko sama murid yi fadurru walla lépp luy lor nee na fi saase la lépp luy lor ni waqët daw ndëdd ñu dem wana fu jaay waaye lépp luy njëriñ fi saase la dikk kon teraanga ju gën a rëy lii amut kon ñun lu ñu suñ Tuubaa li ma defal ci teraanga ñun mën nu ko wax waaye nag comme teraanga yi am na ba noppi léegi lu ñuy def muy sant borom Tuubaa yi day baax lool ngir dana gën a tax murid ñun suñu pas-pas di gën a dolli ko ci sëriñ bi ndax li tax ma wax la ne la léegi teraanga ju gën a rëy taalibe borom Tuubaa amul waaw kay murid li ma la wax léegi ni la teraanga ju gën a rëy doon taalibe borom Tuubaa amul bokk na ci li gën a dëggal loolu mooy bayit bi nga xam ne yàggees na ko wax te mooy li sëriñ bi wax ni ala alladi talaba kawni alqadim lahu salaama zil barriyati alqadim raama rasulullahi min ilahi kawni qadimahu wa habdallahi nga xam ne mu ci nekk day wax ni yonente bi dem ca yàlla sàkku fa ngir man Seexul Xaddim man doon ab liggéey katam ci zahir la bay bi firi sa dëgg-dëgg lu waral loolu lan ma waral yonent bi ñëw fii di sàkku suñ Tuubaa di ko liggéeyal di sàkku suñ Tuubaa doon ci moom lenn lan ma waral loolu ca yow ma alastu sëriñ bi mu tànnee ci li yonent bi tànn néewuñu la sëriñ bi tànnaale na keneen daa dugg rek tànn ay muritam seppi teg fee yonent bi sallallahu alayhi wasallam des fa ak ñoom tànn est-ce que kon nekkul ne yonent bi la ko sëriñ bi tànnutoon ca booba moo waral bi mu ñëwee ci àdduna dabuwaat da ko rëccoon fa ngir bëgg sëriñ bi tànn ko ñun de noonu lañ ko dégg loolu mooy ala alladi talaba kawni alqadim lahu salama sin barkati alqadim wala boog raama rasulullahi min ilahi kawni qadima wa habdallahi yooyu yëpp doon yoo xam ne day firndeel day wane ni sëriñ bi kenn leen na ko te moo fépp ñëpp ndax ni ma ko waxee woon ci bayitam yu baree bari lastu ajulu liltimaasil mahrifa nakiratan kuntu wa sirtu mahrifa nee na musuma jug di wër di dem fenn ngir bëgg lenn ñii ma mel man Seexul Xadiim noonu laa masa mel musuma soppeeku doon mu woon lii ba mujj ma doon lii déedéet li ñuy faral di wax sax naan ci njëlbeenam comme bu fekkee ñu koy wax ngir misaal nag mënees na leen a dégg waaye ñuy jàpp ni sëriñ bi maanaam ci ndawam daa umbali woon yàlla bi mu doonee mag la ko xam nax nañ seen bopp Sëriñ Tuubaa moom lim la mujj a wax la wax ja doon li nu lu rëy rëy maanaam foofu maanaam mën nga da ngay jàpp ne rek foo li wax ji mujj wax lu mu rëy rëy maanaam ba muy doon ndaw ci zahir foofu la nekkoon ci waxin buñ ko mënee misaale noonu ngir ñu mën ñoo dégg loolu dama wax ni sëriñ bi maanaam amul fu ñu naan fii la tàmbalee dox ba mu yàgg mu mel nii ba mu yeggee fii kat melul woon nii waaye lii moo ko tax a yegg fii bu fekkee yow may dégg tey gëstu histoire nag ñi saa nga dégg gaa yi di wax ni Sëriñ Tuubaa nee na ma demagul ci géej gi dama mel ni sàq mu ñu ràbb ba noppi te deful pepp dugub nekku nit ñi war ko bëgg cee jariñ ñoo xam ne su ma demul du baax ma dem kon da ngay jàpp ne kon Sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi nit ñi la indaale ay njariñ déedéet dëgg la indaale na njariñ
ndax dem ci géej gi suñ jëmm ya taxoon waaye bu demu cuun ci géej gi sax su ko soobee nam ñu neexe nam su ko soobee nam ko neexe la ñuy jariñe mënoon nañoo jariñ lu gën a rëy lii mu ñu jariñ te du dem ci géej gi moom Sëñ Tuubaa su ko neexoon waaye ne mbir moo gis da koy jaari ci sabab ngir daa am lu mu jubloo jàngal dem gi mu dem ci géej gi leçon bi ñu ci war a jël ñun murid yi mooy bokk na ci li mu waxoon ni nabahtukum maan ala kaddin bala lii xablaan araari dan ab bala mooy daj naa coono boo xam ni coono bu doy waar la ñu koy misaale ñi ci misaal daj naa lu mburu dajul ca taal ba nit jutu may am lii ma am ngërëm lii ma am kooku daa soxla ay ngërëm yow murid bi lay waxal boo bëggee am ngërëmul borom Tuubaa boo bëggee am cantu borom Tuubaa boo bëggee am jimmi borom Tuubaa da ngay nangoo daj ci luy nuru ab coona te du coona ndax coono yépp Sëñ Tuubaa toggoon na ko da ngay nangoo daj ci luy nuru ab coona te du coona ndax coono yépp Sëñ Tuubaa toggoon na ko ci luy nuru coona te du coona mooy ku ne xam ne sant Sëñ Tuubaa amulub coona liggéeyal borom Tuubaa amulub coona ku ne xam ne waxtaanee borom Tuubaa amulub coona moo tax man la da ngay nangoo daj luy nurub coona te du coona yooyu yëpp nag day delluwaat ci rek yëpp ak xam teraanga yi ñu Sëñ Tuubaa defal ñu war koo dund nanu yëg ni nanu xam ni borom Tuubaa na defal lu kenn mësta defal aw nitam lu kenn mënul ba di ko defal aw nitam teg na foo xam ni kenn xamu ko ba di fa teg aw nitam kon borom Tuubaa moom nun war a def fi moom damay wax ni fu mu wax ni fa laa teg yàlla ñu natt foofa gisuñu xam nañ ni gis nañ ni fees na ni amul mbindeef mu jege xam fa Sëñ Tuubaa teg yàlla ci waxin fekkee yam danga koo jàppe jaamu yàlla fu mu wax ni fa laa teg yàlla rek ñun war nañ koo teg faroo foofu loolu ñuy jariñ fi moom nag loolu mooy kennal borom Tuubaa suñu yoon ci fa mu teg yàlla waaye ñun la ñuy jariñ ci moom mooy ñi natt fa muy wax ni fa laa teg yàlla ak nii laa doxeek moom ñun noonu mooy suñu doxin ci Sëñ Tuubaa ndax loolu la ñuy jariñ fi moom dafa am solo lool lii ñuy waxtaane te mooy teraanga yi ñu Sëñ Tuubaa defal sëñ bi teraanga ju gën a rëy wax baatub jërëjëfati borom Tuubaa amul dama ne bu ñu musuloon ci sawara te bàyyi suñu bopp sax baax na wala teraanga ju rëy lay doon bu boobaa ñu sant ñu bu boobaa it ñu sant waaye yemu ci musal ñu waaye yemuñ ci musal ñu yemuñ ci musal ñu ci sawara waaye àgg ak ñun fu ngeen nekkati maa ngi ci seen biir te loolu ndénkaane ba rek mooy waral loolu de bu ñu sàmmee ndénkaane ba rek mu def ak ñun mu def ak ñun noonu jamono gi ñëw yoo xam ne tiir yi danañ ne gàññi ay teggin riir ma comme ni gàññi subaa maa ngi leen dénk ak taalibe ni ngeen ko ñepp ci seen dëggij ba ñu naa rug seen te ngeen bañ a ŋa ba ñoo ngeen te ko yóbbu su boobaa maa ngi leen dénk yaar ni ngeen di roote fi man di sotti fi man ma fàggu leen ci yaar fi ngeen di roote du jeex fi ngeen di sotti du fees su boobaa ma fàggu leen sama yetti bopp ku dul moom amoo ko mënoo ko yetti boppam yooyu ku dul moom amoo ko mënoo ko fu ngeen toogeeti maa ngi seen biir mu jug di dem ma ànd ak moom soxla suma am ma fajal ko loolu kañ lay mën a ne mooy bu ñu demee ba suñ xol jeex bëgg borom Tuubaa
nga xam ni suñu xol lekk maanaam bëgg borom Tuubaa mooy lekk suñu xol ba mu jeex takk takk nga xam ne amatuñu xol ngir jeex na sey na ci bëgg borom Tuubaa kennal borom Tuubaa subaa la lii di mën a ne bu ñu nekkati subaa dañu yëg ni sëñ baa ngi fi kon benn jërëjëfati borom Tuubaa nga xam ne bu ko nit ki waxee jaamu yàlla at gu ñu nangu leen ko koy bindal fi saafi loolu bokk na ci teraanga yoo xam ne teraanga yi borom Tuubaa yi ñu defal xoole si Masamba Jaara Mbay la mu wax li may wax moo ko moom mësuma ko jaawarle moom tudd turam doy na ma koom te may seral sama yaram bindu turam may na ma xol may na ma xel wéer du turam may na ma xol sirrub turam may na ma lool duma ko wax xol ak xam sirrub turam nag Sëñ Musaa Ka moo ñu ko firil ndax dafa wax ni su may lekk mbaa may naan Sëriñ Bàmba laa di woo mu far wuutu bismillahi barke borom Tuubaa wala lii doy na waa Tuubaa sirru tur wa doy nag léemu def naa ko saa wittal mu far wuutu ismullahi lii doy na waa Tuubaa su may lekk mbaa may naan Sëriñ Bàmba laa di woo mu far wuutu ismullahi barke borom Tuubaa sirru tur wa doy nag léemu def naa ko saa wittal mu far wuutu ismullahi lii doy na waa Tuubaa de bu ñu xamoon seen bopp waa Tuubaa bu ñu xamoon seen bopp bu ñu feebaree bu ñu tawatee barke borom Tuubaa la ñuy fajoo waa Tuubaa bu ñu xamoon seen bopp bu ñu tawatee barke borom Tuubaa la ñuy fajoo bu ñu amee yitti barke borom Tuubaa lañ koy faje muy aaju ju mën a doon barke borom Tuubaa lañ koy faje waa Tuubaa bu ñu xamoon lépp luñ bëgg lijjanti ci àdduna lu mu mën a doon àdduna ak àllaaxira yëpp ci barke borom Tuubaa lañ koy lijjanti ndax barakati fi lawhi rabbi baaqiya wa kutubi ilal jinaani raaqiya barke borom Tuubaa xëjul ci kaw suuf sama barke ci lawhul mahfuus la des waaw sama barke ca lawhul mahfuus la des loolu nag boo murid yi xamoon wala boog am na sax murid yu xam lii may wax ndax am na soxna may waxoon barkeb sëriñ bi la ñuy àndal ci lu mu mën a doon kon dara génn ci ba tax na motoon ak jaaxle woon ku wér du barke borom Tuubaa wala jërëjëfati borom Tuubaa ba amoon jaaxle day dana dañ loolu bokk ci teraanga yi ñu Sëñ Tuubaa defal ñu borom Tuubaa defal nga xam ne mënee fu ko lim kon nañu gën a santaat Sëñ Tuubaa bu baax nañu gën a santaat borom Tuubaa xam ni li ñu borom Tuubaa defal dañoo jomboon da amuñu woon mbindeefum yàlla mënu ko manal xaaruñu ko woon ci kenn nit ñi xamoon démb xam nañ ni làmbaay naroon naa ñaaw làmbaay ñaawoon na ba noppi mburu ko nag borom Tuubaa rek làmbaay gën a ñaaw waaye ba mu dikkee lépp baax lépp rafet kon nañu santaat Sëñ Tuubaa bu wér te xam ne nag nañ ko daa waxee saa su ne fu ñu ko teg doyul lu ñu wax ci moom it doyul ndax lu mu mas a def ci ñun xeeb na ko lat lay tegtale loola mooy bu ñu mosu doon ci sawara te bàyyi ak suñu bopp sax mu baax waaye dama dem ba àgg ci fu ngeen toogati maa ngi seen biir ci ku jóg di dem ma ànd ak moom aaj yu am na fajal ko kon loolu mooy waneen ni bàyyiwuñu suñu bopp daa ne ànd ak ñun ci lépp dama ni bu ñu mus kon nañu santaat borom Tuubaa bu baax a baax xoolal sëñ Mbay Jaxate la mu waxoon njagam gaaye bay daala xel seeta añ ci ko xam gaay dul bay fu ñuy lekke kon bu fekkee ni yow Bàmba may yi nga yor
ña gën rekk ci am na ngay def ñu bon su fekkee ña baaxay amas laf ci yow ña baaxul lu ñuy am ci wu ñu fi gën bayit yi nag bayit boo ci taxaw rek maanaam mën naa jël waxtu yi ba mu jeex bu fekkee ña baaxay amas laf ci yow ña baaxul lu ñuy am ci wu ñu fi gën kon loolu mooy wane ne teraangay Borom Tuubaa ji kenn gën ci ku góore rek war nga ko waxtaane ku góore rek war ngaa sant sëñ Borom Tuubaa ci teraanga ji mu ñu def te yaa yor ciru gaa yi baax ak yi bon cey te yaa yor ciru gaa yi baax ak yi bon faral jox ma jox ñépp jox ñi fi man lu la tax ñu jóg ñëw fi yow kat lu dul lu la tax ñu jóg ñëw fi yow kat lu dul si yërmande lan seen noonu ci loolu de moom danañ delluwaat si yow ma alastu ja lu la tax ñu jóg yow lu la tax ñu jóg ñëw ci yow kat lu dul sa yërmande lan seen noonu alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati Borom Tuubaa jërëjëfati Borom Tuubaa dangaa bay ba xëy dëgg say dàgg yow nu ñëw wër la na kàpp def say sagan dangaa bay ba xëy dëgg say dàgg yow ñu ñëw wër la na kàpp def say sagan te noo ngi delluwaa na kay wut ci yow wér ak mucc ak barke ak gudd fan te boo nee balaa kenn xamas laf ci man dafay mel ni man ba bon ñibbi kon cey nde yow doomi nit dootu mel nii nga mel te giñ naa ni wax ji sore naa ki fen waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex te nu ñëpp yow bootinoo yàlla tin gis nga wax ji mu fekkoon dunde nan Borom Tuubaa dañ ko war a dunde lii ñuy jàmbat ci réew mi bu amee de ko taxaw ca jumaa ji jàng ko tawat jooju abañu waaw maa la wax loolu te boo nee balaa kenn amas laf ci man dafay mel ni man bay bon ñibbi kon ndi yow doomi nit dootu mel nii nga mel te giñ naa ni wax ci sore naa ki fen waxal nag ci mbas mii sa nit ñaa ngi jeex te noonu ñëpp yow bootinoo yàlla tin te nit ñëpp a ngi yox yàq te nit ñëpp a ngi yox yàqe kay ragal jugal ràmm maa nga may dem nit ñi bon allahu akbar baab sàmm ne cal la jur gépp jaax bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon cay ba ñuy dëdd kër bàyyi kay ndey di ñëw wutul mucc a tax mbaa lu ñuy wut si kon noonu suñ Tuubaa defal nañu lépp desee leen dara desee la tuñ dara waaw li mu jëf ci ñun waru ko waaye nag da ko warloo moom Borom Tuubaa li mu jëf ci ñun waru ko waaye da ko warloo ngir bëgguñoo dimbali ngir am ci ñun yërmande kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu di sant ñëpp tey ñaan yàlla nañu Borom Tuubaa dimbali yàlla nañu Borom Tuubaa dolli dimbali ci mbaaxam su ko defee kon murid yu dugg rek jéem a leeral yaatal su ko defee ñu mën a teewluwaat bu baax lu ñaan yàlla nañ ci Borom Tuubaa gën a yéege ci jëmmam ja suñuy pas-pas yàlla na ci gën a dolli ko ci baaxu sëriñ bi
ñu ngi tubalaat ñëpp te jéggaluwaat ñëpp xanaa di wax rek la suñ bay jaxate waxoon ku man di wax na nga wax ku man di jëf na nga jëf ko dee amul ñu fab sànni fii dil si wax ak ñi fi des ku man di wax na nga wax ku man di jëf ko dee ñu fab sànni fii dil si wax ak ñi fi des ku man di wax na nga wax ku man di jëf na nga jëf ko dee ñu fab sànni fii dil si wax ak ñi fi des ak la suñ bay jaxate waxoon it ni mu dëgg dafay dog waande kenn du ko dog ko dee fi dog dafa yor pas-pas yu bon ak i nar mu dëgg dafay not waande kenn du ko not ko dee fi not dafa yor pas-pas yu bon ak i nar kon jërë ngeen jëf sëñ Saliou Fall sëñ Bassirou Kane loolu daal lañ indi woon tey ñu ngi jéggalu nag bu baax ci géej gi ñu géej ci jataay bi waaye nii rek a baax yàlla nañ suñ Tuubaa gën a dimbali ci baaxu borom Tuubaa tabarkàlla jërë ngeen jëf ñoo ngi sant ñëpp waxtaane Bàmba bu wér la def mu doon li ñu war ba ñun ci dox di ko wër sëriñ bi rek ñu saf waxtaane Bàmba bu wér la def mu doon li ñu war ba ñun ci dox di ko wër sëriñ bi rek ñu saf bismil xaddiimi barkeb wakaana xaqan